sifal ci am ndax dafa am luñu ndax lu minena taxawal lo xamne il faut que ñu dajé pour waxtane ko ñu ñëw sifal ci am ñu dem baake kepp ku fi jaaroon rek man nga jël sa ñëpp man nga ñëw dañ ci li mbacké bo ñëwé mu bind la bind sa numéro waaw loolu lañ ñëwoon nañ ko sànni ci balaa dajé mi balaa mbolo mi tasaro baax na jërëngeen sifal ci am yow no gisee xamis bi yow ci daaré baye mo lay jox kepp ku fi ma sa daal ban yeg yeg nga am tay ci Seigne Touba ban yeg yeg nga am ba ko xam bu no wax fi nga alu ni woro yeg yeg ma Seigne Touba nga jotti ko ko am xass di fu la toll sori ji man Seigne Fall Diam sa digënde ak mom yow sa digënde ak Seigne Fall Diam moy la ni ñang ci wax dal lu num démé non ma dal la da mi na mu ci wax nak waye sopem la